وعلى آله وصحبه وسلم تسليما حجاب الدارين في تاوس من النارين وهو المرتب على حروف قوله تعالى كلما أوخذوا نارا للأرض أطفأها الله حجاب الدارين في تاوس من النارين وهو المرتب على حروف قوله تعالى كلما أوخذوا نارا للأرض أطفأها الله حجاب الدارين في تاوس من النارين وهو المرتب على حروف قوله تعالى كلما أوخذوا نارا للأرض أطفأها الله كل المامد لمن يحسمنا مصليا على لسي يومنا كل المامد لمن يحسمنا مصليا على لسي يومنا لا جميع خلق والأمر بلا تناسه ولا خلاف مسجلا لا السماوات والأرضون وما بينهما سبحانه ما سما منه بجاي المصطفى مقربي أروم خير همن ومرخب إليكم بالمصطفى العربي مدافعا عني وعن شاب أصبر علينا يا عبيس أبدا كنفس درك وصاصير دا وفيق جميعنا لما تريب واغفر لنا ذنوبنا يا رب خدنا إلى جوا النجاة عن كل مكر وبلاء ياتي دمر جميع من أراد الدرنا قبل وصولهم إلينا وقنا وكلنا في سفر وادر أنت وأنت خوصنا من درر أنت الذي أوليتنا ما يرخب فضلا فكفنا بما يرخب نجي بفضلك حبيدك ديا والتف بهم وكفهم كل مخاف اسرف قلوب المشركين كلهم لخيرنا ونجنا من كيدهم اسرف قلوب المشركين كلهم لخيرنا ونجنا من كيدهم رجعنا نصرك لا يريم لأن المال هو الكريم إليك لا إله سواك نرخب وفي هداك لا سواه نرخب لسنا وهسنا بك من نار لاب ونار أرب فاكفنا كل نذاب لسنا باسمك لسن يا وكيل فكن لنا عند خفيق وسخيل متنا عن السرر والسرار في أسي الدار وتلك الدار رجعت رحمتك رجعت رحمتك يا
yeesu ndax bañu suñu wéy ko ci jël seen la gis ko boobu gannaaw dara sama ko woon di jël toog laal ñu jox jël kaat ma comment juróom ne daal jël si lii bi ma nekk nii lépp nag li may bëgg wax lépp xam nga ko waaye nag njaboot gi teew ñoo tax kon liggéey boobu yi nga xamante ni ñoo ngi ko nekk woon ci daara ji mooy li ñu wéyal nii ànd ko ñu fi teew ñu jóge ci wax yi ko sant kooku ñu lay xamal ni kenn ku nekk ci ñun ñii boo yoree ak xolam suñu borom rek da ciy fekk ak yenn def ak Serigne Touba melokaan wi ñu di def it kenn ku nekk ci ñoom waxuma la jëf ci ay cëram ab safaan waaye xelam sax dëgg te ñu ëpp ci ñoom mbindum càmmoñ lañu gën te daare nasaraan yi kala ñu jàng te tey kenn ku ci nekk xam na diinam xam gu mat ndigal loolu yi nga ne joxe nit waxtu ne ñu ngi koy wéyal ci di ko ànd ak ñun ñii loolu yi moo taxoon ñu noonu dañ des na ko leeral ci kanam mboolem ñi ñu xam ko kon loolu yi lépp nag ma xam ni sëb liggéey la moo taxoon ñu ànd ak ñoom ñëwaat ba ci sa kanam te loolu yi ñu nekkoon lépp yi nga xam ni comme fépp kuñ mën a nekk nii la ñu fa nekk am na ci ñoo xamante ni ci ñoom ñi ña nga nekk ci bitim réew am na ci ñoo xam ne seenum njàng sori na lool waaye foofu ñu nekk ci bitim réew am na ñun nii ma la ko waxee ba la ñuy tëdd liñ may ñàkk a gis ndigal lañ leen jox ci naafir lañ ko naafir ba la ñuy tëdd te ñu am diplôme yu kawe lañ ci wàllu nasaraan kon nag loolu ñu war a na la ko seeral nga xam ne bi fi Sëriñ Tuubaa sëñ Modou Diarra nag lépp lu ko Sëriñ Tuubaa dawloon feeñal ko lam la doon wax bu ma fàtte it matal ko ko sëkk da nga xamante ni lii lépp sa njaboot la may seere ci kanam mboolem mi teew li ñuy wax maalu xayaat day fag bu teefu Sëriñ Tuubaa la bokk na ci kiimaani Sëriñ Tuubaa yi nga xamante ni mi ngi ko jaarale ci tund ji toog mu ko ji ñëpp yëg ko dañu ànd ak dal te xam ko wér kon sëriñ bi sa njaboot a ngi nii ñoom doonuñu ci dara lépp njabootu Sëriñ Tuubaa la doonuñu ci dara kon ñoom ñëpp ñu ngi nos seen rôle bi jëbbal Sëriñ Tuubaa nga di ko jaarale ci yow. asalaamaaleykum. ak ci yoon jëf ci ak jëriñ ci ngeen am ñu sant bu baax wax waaw mu kër gi président yi nga gërëm sama kaw jëriñ ci yoon sëñ mo dañ ko rek sëñ mo ñu gërëm naa ko bu baax a baax loolu ñu jeer bi ma koy jeeral sant yow ñu ko ànd moom te ñaan jëm kanam te jant yi daa ngi leen di ko woon di sant mu doon na am na ñu laa fi ñaamatoo muy kaay fi ñu si def ñaan ko ci ànd la ngeen fay ko ak dañuy ji ngeen di jëriñ ci yoon waaye tool na taal كريم بأهل